kafay billahi shahida lu nekk ci man rek laay wax maanaam Babacar Kassé mii wax naa ko fu mu nekkul ba tey ñii may àndal muy ñoom Maodo ñoom Pape Khalifa ñoom ñëpp ay ñoom Habiba ñoom ñëpp wax naa ko fu kii nekkul ba tey ma ni man bu ma gënee góorgóorlu ci xasida yi pour am mahfuzaat bu bari kii la. waaw ñàkk ñaan. xam nga tax dama ko daan fekk ci néegu Mor ña li may wax ni yàgg na boobu lay doogu jóge Ndar boobu Mor ña mi ngi ci daara ji moom ak soxna Asu tuuru mu tamaskine di am comme li maam Ousmane wax léegi ma ko daan fekk ca néeg ba muy jàng xasida bu daaru mu jël beneen mokkal ko def ko ci dënn ba mujj gi ndax gémmiñ bu waxul dëgg rek wax fen bu demee daayira bu tamaskine wax dëgg yàlla kuy waxtaan sëñ Babacar mii fi mu lay doge ak fa waxtaan wa ñooy yem man affaire boobu di ma travaillé comme ma ni asgor la ma ni kii de macha allah mën na way waaye ñu nit sunu maam moo daan woyal Seydil Hadji Malick yitte bi mu def bu ko raw dinaa ko def kii moo tax wolof di shahida moo tax wolof di ni nit ku ne sa nawle mooy sa gaynde bi loolu amee ma ko fay fekk léeg-léeg ñuy jàngandoo man ak moom am na xasida yu bari yoo xamante ni dama koy tari mu teel ma ba pare mu tari ko mu tari moom xasida ma teel ko noonu lañ ko daan ayante mu jigéen ñuy daje ci sëñ Lamine Ñang muy nit koo xamante ni ku ñu yàgg naw na loolu wax naa ko fu mu nekkul ndax man lu may wax yàlla dëgg yàlla